C'est toujours un plaisir de vous servir, chers internautes de Wassare Célébrité. Bienvenue dans votre émission L'Homme de la Semaine, l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité, la télévision qui est en train de camper le décor, merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Xam nga nu ñu koy defee à chaque fois ndaanaan lañ fiy dalal am ngeen habitude bi kenn dootu leen ko présenté sëñ Bada borom Kéemaan borom kumba am ndey ak kumba amul ndey. À chaque fois lépp nga xam ne nii moo doon actualité doon buzz si wàllu showbiz moom la ñuy seet si ñu di waxtaan si bu baax a baax sëñ Bada nag kenn dootu ko président Sénégal parce que fu mu toll nii moo téye réew mi moom la ñu tuddee woon lamb bi paal xam ngeen ko mu dem Istat dégg naa mbër bu mu joroon sax mbër moo daan salaamaaleykum sëñ Bada. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatuhu maa ngi leen di siyaar di leen waxaat ahlan wa sahlan di leen jox seen wàccuwaay comme chaque jour dañ koy defee rek di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di leen dalal bu baax a baax. di wax ne stade nga la ma fa def loolu gën a tuuti ndax yàlla mi dara tëwut bi dara desul lu dul combat bi gars yi woo ma ne ma mi ngi taw man leen xaw ma ban bis la de waaye sama bis du yàqu damaa téye taw bi ci sama baaraam bu ndaw bi ba ma defee li may def ba pare maa la wax loolu dama leen a jox garantie wool ñoom Lamine Samba ak ñoom ñëpp ña fa nekkoon kulli journaliste ak kulli promoteur nga fa nekkoon laaj la li ma la wax lu amul preuve baaxut ba ma eggee ca géew ga laa def la may def taw bi feneen laa ko tuxul yóbbu naa ko ba côté géej waaye mu taw ba xolom sedd waaye dara yàqut bis bi man sama bis du yàqu du ma gën a kenn. mais sëñ Bada kon yow bu ñu jëlee affaire yi ngay wax nii yëpp am na leen nekk suuf benn xam-xam bu nekk suuf bi nga téye. la ilaha illallah. nga yaakaar gars yi si garab bi da nga yem. bool buñ ci dee sukkut nekkul ne bool ba waaye la ca biir bool baa tax boo ñëwee sama kër gis fi nit ñi di ñëw di dugg ak a génn ku ne di ma wër ku ne di ma soxla lool la yow xam nga ne gis ma rek dafa jafe wala nga jot ma téléphone du ma n'importe qui nga. damaa wàcce sama bopp rek xam nga àdduna boo ci nekkee rawatina ci sow bis bi nit ñi nga bëgg leen a dimbale faaw nga mel ni ñoom te doo ñoom pour mën leen a dimbale loolu la rek waaye du ma n'importe qui de man nitu yàlla laa. Avec ton nouvel look j'adore ce look c'était vraiment cool alors thank you very much see you. aja moo ngi noonu mbokk internet yi fu ñuy doolee nag xam nga fu mu nekk nii actualité la ñuy waxtaanee actualité boo ko waxee mooy fu mu toll nii gannaaw ba Ndeye Ndiaye Banaya génnee foofu si suba teel boo tuddee suba teel tudd kii di Sidi Diop dem sa soirée Wally Seck wax fa wax bu rëy wax boobu nag moo tax fu mu toll nii ba léegi moo doon lii di actualité ñëpp moom la ñuy waxtaanee sëñ Bada si loolu la ñuy waxtaanee noo gisee génnum kii di Ndeye Ndiaye Banaya gannaaw bu mu toxoo dem si Wally Ballago Seck. waaw Ndeye Ndiaye Banaya damay wax ne. xam nga moo fi nekkoon borom locomotive yi na moytuwaat boppam nag demaat VAR parce que nag boo seetaanee vidéo am da ngay gis ne dafa jébbalu ci Wally parce que nee na Wally loo ma tere ma bàyyi loo ma digal ma def ci may oto gin ko may oto loolu nga damay wax ne jikkooy sénégalais la sénégalais ñaare bu ko dara jommee mu ñëw am ko ci yow day daal di jébbalu ci yow damay bañ suba nga mu dem ba jekk nag ne maa waxoon waxeet l'essentiel daal man foofu daal laa koy artu. mais si dara affaire da nga koy pàcc par nànk-nànk avant ñu ñëw si oto beeg si jébbalu beeg yëpp est-ce que jàpp nga ni Ndeye Ndiaye Banaya waroon na quitter bàyyi Sidi Diop dem si Wally. waaw loolu sax am na lu ko jiitu mooy sëy bu tas bi lu ko tas. waaw expliqué na ko waaye nag. waaw xam nga man moom li ma leen wax li may informé dafa bari ci réew mi. waaye loolu xëy na du ma ci dikkagum naa dikk ci quitté bi muy quitté amaana dafa gis feneen intérêt mu dem fa ak li ma wax ne maanaam Omaro xam nga doon jéego génn na di saaga Adamo nit ku bon kooku di ko tontu doon jéego te doon jéego saaga wut Wally wala bëggut saaga Wally mais Omaro saytaane bi lay waxal moom lay saaga moo tax Adamo saytaan la na bàyyi yi muy def bu mu dégg til rek na demu na doon jéego Omaro ko tax di wax mooy mbirum xeetu ketchup yooyu noonu rek xanaa xam ne moo tax man fa laa jógee du ma lekk ketchup léegi parce que bëgguma kuy jaxase bëgguma saytaane bëgguma nga nekk géwél nekk ci diggante bi bëgg loo am wala di wër loo am tax ngay wax loo xamante ni day jaxase ay nit parce que ni ma ko waxee woon keroog rek Omaro am na droit dem fu ko neex mais nga ngalawaay na tëj làmmiñam warul nekk bëgg a arranger li nekk ci Sidi Diop di ko yóbbu Ndeye Ndiaye Banaya tamit magum jëmm la doful gi na jàpp ko war na xam li mu bëgg donc tamit gis naa ne gis na fu ko gënal mu dem fa loolu rek la waaw. mais Ndeye Ndiaye Banaya tamit lu mu wax tamit mën nañu ko d'accordal boo gisee nee na moom gannaaw ba seem tasee moom moo xam lu tax mu bëgg quitter si Diop te tamit ànd dagan na waaye tas tamit dagan na sëñ Bada.
waaw ànd dagan na waaye tas dagan na waaye ñoom ñaar yaakaar naa borom taat yu minante la de ñoom ñaar seen tas ku ci wax nga wax ci jàmm de. parce que Sidi Diop laay wax si diggante Sidi Diop waaw si diggante Sidi Diop laay wax ak Bandiya am na droit ne maa doon fecc Sidi Diop léegi bàyyi naa Sidi Diop dem si Wally. man dama gis delluwaat Bandiya sax nday jaay Bandiya ci Sidi Diop waaw damaa gis loolu. lu leer laa la wax teg ci baaraam foofu kay toog tuuti dawal damaa gis mu delluwaat parce que actuellement non seulement Wally dafa bëri fecckat te rang bi foofu dafa xaw a seere bul fàtte ne Ndeye Gueye ci fecckat Wally Seck la bokk de te mooy seen tante mooy seen yaay ñoom ñëpp waaw kon jeex na man loolu ma la wax teg sa baaraam te toog di xool. léegi oto bi bu ñu ñëwee si oto bi am na ay rumeur yu naan oto bi Wally Seck may ko di la si diggante kii di Omaro Wally Seck est-ce que c'était normal mu may awa Ndeye Ndiaye Bandiya oto wala. waaw xam nga loolu. Wally boo xoolee ba ci biir dafa xaw a doon tuuti sàmba alaar maanaam Wally Seck léeg-léeg dama naan dafay def jëfu gistal ndax wax dëgg yàlla yow Ndeye Gueye mënu fa nekk jàgg ci yow bay bëgg a dee saa buy ñëw di jël taxi di fay wala yangu ah nga am fa ñeneen ñu fa nekk ñoo xamante ni mënoon nga leen a may oto parce que yoruñu ko. Cheikh Mbacke Ndiaye sama mbokk la yàgg na ci Wally amul oto yaa may dégg Armand Ndiaye mi nga xamante ne bërki démb nee nañ Wally Seck may na ko oto nangu na ko ñoom ñaar loolu mooy seen problème seen diggante. waaw d'accord mais qu'importe Wally Seck na bàyyi jëfu ngistal te xam ne artiste la te du artiste bu ndaw ci Sénégal kon lépp lu muy def actuellement na ko def te yàlla tax parce que Ndeye Ndiaye Bandiya mi ngi doog a ñëw ci Wally te Wally am na ñu ko fa jiitu ci Ndeye Ndiaye Bandiya yàgg koo sonal fu ne kon bu ñëwee na bàyyi Ndeye Ndiaye Bandiya rampe tuuti lu mu koy defal mu doog koo defal loolu kenn weddiwu ko mais lii mu def nii jëfu ngistal la xanaa xamoo ne foofu leen Pape Diouf gënee Pape Diouf day liggéey ba pare ne tekk bëriwul wax mais ñii booy yi dañoo bëri biir yi loolu mooy seen problème lu ñuy def lu ne dañ ciy boole wax waaw loolu la moo tax yemuñu daal. kon da nga jàpp ne fu mu toll nii comme ni koy waxee Wally ñu ko gën a jege maanaam deful leen mais ñu ko sori lay defal. lu ko sori lay gën di defal loolu moo gën di bëri loolu mooy indi coowam chaque jour te loolu da ko war a bàyyi waaw nay jàppale ñi ko jege loolooy dëgg ku ko waxul loolu rek da nga koo ragal wala naa feex nga waaw. mais est-ce que nekkul tamit maanaam comme la waxoon sànq du Wally moo wax may oto bi mais ñoom Omaro ñoo teg di boobu rek est-ce que loolu. non Omaro moom comme li ma la wax rek Omaro moom fi mu toll nii defarut. defarut yàq lay gën a def ko defar. Wally Seck Omaro bu deful woon Wally Seck du ko jël teg ko si wetam gis nga Omaro fu mu toll nii place bu mu am si Wally Seck. mais est-ce que loolu jàpp nga ne yow neen la. loo bëgg wax. est-ce que jàpp nga ne neen la. du ne. ah réew mi dafa xaw a pàccaxoo de yéen ay xale ngeen moo tax am na ci loo xamante ne du neen de. baax na. ñëw rek nekk si kaw. ñëw rek waaw baax na jar na seetaat de bu ñu la waxee defal nga def bay say mboroomu géwél taxaw nga leen di yuuxu war leen a jox paral nga leen di yuuxu loolu jar na seetaat tamit te ñooñu yàgg nañ ci réew mi te ñooñu du n'importe qui loolu fa laa ci yem am na ci loo xam ne xam lépp. wax nawle dafa fort nawle dafa fort. waaw mais xam lépp wax lépp baaxut am na ci yoo xam ne du neen aussi moom laa la wax keroog ne la Sidi Diop na jug ci boppam na taxaw ci boppam bu baax. Sidi Diop da nga am lu ko giseen. waaw non doon koo téye fi mu toll nii Sidi Diop doon koo téye bu baax looloo indi fay bi fay gi mu fay nii loolu la. tey ay révélation yu garaaw ngay def fu mu toll nii xam naa tey sa tànk sa daa tànk. bu jugul ci boppam aussi dana gën a fay il faut mu jug ci boppam bu jugul ci boppam dana gën a fay il faut mu jug ci boppam bu baax saa yi ram na baati nan bu ko def rek dana gën a fay lii man maa la ko wax. ñun ñoo ko war a def loolu. ah yow xoolal rek. ñen ñoo fi nekk di coow lu rëy li ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté Wally Seck bëgg seen ceeb di niin chaque jour comme ni ñuy def Pape Diouf man nee naa la moo tax du ma lekk këcëb chaque jour nekk ci diggante Wally Seck di jaxase ñi nekk ci Pape Diouf am na ñoo xam ne ñi ngi ci Wally Seck di jaxase chaque jour noonu la kaa bi demee rek. en tout cas daal kii di Pawlish moom nee na képp koo xam ne mën na tas gàmmu mën na tas kër. ah bien sûr mais actuellement loolu nga gis ni fi mu toll nii. moom laa wax moo tax man la Sidi Diop na jug ci boppam bu jugul ci boppam rek du baax ci moom dana gën a fay.
mais Sidy Diop tamit am na leen nga xam ne nii ay fonction yu bëri keroog soirée yu passé bu mu doon defee foofu sa five ñu gën nga xam maintenant léegi si Bango mun nañu wax ni ñëw woon pour soirée mais dafa ñëwoon pour gaaruwaale. waaw loolu moom coow li moom daanaka wër na réew mi ndax boo xoolee moom xëy na mooy li ma la wax sànq nee naa la ñoom seen coow dafa xaw a bari moom ak Wally moo tax man la fa leen grand bi rawee muy Pape Diouf boo ko gisee du wax du tontu benn bojo waxul ak benn sorxo moom foofu la leen rawee waaw donte ñu ngi koy influencé nag donte ñu ngi koy influencé mais moom du leen tontu du wax ak ñoom. temps yi nag jël nga Pape Diouf sëñ Bara yow. saa fu ñëwee dafa koy jël temps yi Eva Solution nga jëloon bu ñu waxee lakk nga ni moom nga ni Eva Solution tey Pape Diouf nga may indil ba da nga seet soon Pape Diouf. non mais Pape Diouf dëgg laay wax ci moom rek parce que dafa booleeg teg Pape Diouf da nga ko dégg mu sa tontu du tontu du wax ak benn bojo non amul seen temps sax grand bi day liggéey amul temps wu kenn bokkul ak booy ñoo ci toll rek waaw. diggante Mame Ndiaye kii dégg maam avant may ñëw si ñoom Mame Ndiaye sax Awa Bandaya ak kii di Ndeye Ndiaye Bandaya ñoom ñaar xam nga ñoo bokk seen Bandaya jàppoo nga ni bés bu ñëwee Awa Bandaya dina am problème Bandaya mën na ko fay Ndeye Ndiaye Bandaya mën na ko fay. waaw xam naa ne nag mooy li ma la wax moo tax ma ne la damaa gis delluwaat Ndeye Ndiaye Bandaya ci Sidy Diop. moo tax li xew yëpp bu yeboon na def très attention parce que nam jàppee na ñëw ci Wally dana yomb yaakaar naa ne man loolu du yomb déedéet du yomb parce que ñoom tamit duñ seetaan noonu daal duñ toog di seetaan noonu. non duñ toog di seetaan moo tax du yomb loolu mënut a yomb. mais am na loo xamante ni même fekkee d'accord ak Ndeye Ndiaye Bandaya sax war nga xam ñaawlu tey jii mun ma jàpp ne ak Awa Bandaya Ndeye Ndiaye Bandaya ak Sidy Diop relation yu am yëpp. tey jii bu ñu nee ba ñu ñaar seen diggante jeex ba am ñi nga xam ne nii peut-être mun nañu wax ni si Sidy Diop lañ far génn naan Ndeye Ndiaye Bandaya jéekatu prono nañu bàyyi si mot bi est-ce que loolu war na leen tamit. waaw mais jéekatu prono la moom benn locomotive la fi am te comme amaloon heureusement takk na ko loolu la rek fii moom ñi fiy laalante di filmer wu bëri na amaana man mi dama koy def amaana yow mi keneen ak keneen. waaw non mais xëy na da nga koy wax nii rek mais amaana tey jii bu ñu luñjatu woon gis say vidéo mën nga ko denc say téléphone man mii tey jii dama koy def amaana tey jii samay vidéo bu fi wuute woon réew mi tas noonu la demee rek bëri na ñu koy def loolu dara. ñàpp ngay gaaruwaale. non ñàpp moom moo gën a dëng ñëpp moom dafa war a nopp parce que moom fecckat bu ndaw la déjà moom yóbbu nañ ko ba Europe mu daw moo njëkk a daw dafa daw xelam yeddaat ko mu ñëwaat parce que mënul liggéey xam na ne bu toogee Europe lu muy liggéey. ñàpp amul doole di te Europe amul ay fecc kii yooyu tax yu lay mën a fay moo tax daa war a noppi na noppi. na ñëw si Pape Diouf bi nga xam ne nii temps yi mu nga jël Pape Diouf temps yi tamit Sénégal jël nañ ko lool soirée moom boo demee ñëpp nga koy fekk sa xarit sax fa nga koy fekk sëñ Ahmed Cissé koroog rek fa la jógee ba pare ñëw si Wally temps yi ñi gis ñëpp dar ko comme ni ko Jo waxee woon sànq fecckat yëpp tamit dem nañ fa. waaw foofu moom. situation ba fi mu toll nii dafa am embouteillage Pape Diouf loolu dëgg la parce que gis nga sama waa ji rek Dias Pro rek keroog Pape invité na ko fa la demoon donc mooy comme ni ma koy waxee Pape da leen ëpp personnalité ëpp leen fulla te waxoon naa la ko fii te dinaa la ko waxaat nee naa la disque d'or ki koy njëkk a dugal mooy Pape Diouf fii ci réew mi ci Sénégal coow li bari na lool nag waaye incha allah rek moo ko fi njëkk a indi ci ñoom ñooñu. da ngay wax ni pour yow nga mën a tëkkante nga gis Wally Seck li muy liggéey wax ma Pape Diouf da ko indi mais Wally Seck li muy liggéey ak keneen ki Sidy Diop li muy liggéey nga ni Pape Diouf moo leen di koy njëkk indi pour lan. non xam nga doon benn parce que Pape dafa gën a modeste imagine tey Wally lu ne nga koy dégg ay lobeek ay góor jigéen ak ay nangam te moom du setal boppam. mais nit mun nga à chaque fois nit ñi bu ñu waxee nga tontu leen. non mais tamit booy yu jubuñu de. non booy non du seen morom moo leen gën a jub moo leen gën a noppi moo leen gën a correct duñ benn sax nit ñi am classe ñu dëgg ci Pape Diouf la ñuy dem mbojo yi rek ñooy dem ci ñee mais nit ñi am classe dëgg ci Pape Diouf la ñuy dem. téere laa la wax xoolal baax li ma la wax. Pape Diouf buy tëgg lu mu jaay mu jar mais yeneen gars yi dañuy gonfale rek naan jaay nañ béy jeex nangam ak yooyu dañuy sóob ay dóor la rek gars yi. Sëñ Bara yow dañ daa jënd. maa ngi ñëw non mais kenn jëndu mais damay wax dëgg rek Sénégal xam nga loolu moo ko yàq Sénégal boo waxee dëgg rek
ñu ne la waxoo fi dara wala dan laa jël sénégalais moom dëgg lay bañ ko wax mais man dëgg rek laay wax waaw moo tax ma nekk maladie peuple. kon dafa am benn kii bu ñu ñëwee bu ñu paree foofu tëj parti boobu ñëw si parti ñoom jaaykat diw yi ñoom Mame Ndiaye Savon xam nga fu mu toll nii moom mun nañu wax ni foire ba ñu ma koy toj démb rek moo fa nekkoon mais kon ko doon wax Eva Solution am benn koo xam ne benn si moom la nekk mu ni moom kooku ay oggu lay jaay maanaam xeesalam ay oggu la lay def yow bi xam ne yaay porte-parole am nag loo si wax. mu ne loolu la wax ah waaw xam nga loolu nga wax dëgg yàlla xam nga man xeesalu ma tamit waaw man moom wax dëgg yàlla diwuma man wax rek laay def léegi nag bu fekkee ne loolu mu wax nag xëy na wax na ko te man dégg naa ko tey danaa ko essayer xool ba xam wala ma gis ku ko essayer ma laaj ko mais loolu moom mënaguma cee tontu wax dëgg yàlla. mais ñëpp xam nañu fu mu toll nii Mame Ndiaye Savon yi gën a dégg Eva Solution si dëkk bi. waaw maam xam nga maam moom fu mu nekkati sax maam Savon. maam di waaj ibbi dimanche incha allah bitik ñaari bitik. fan la ibbi bitik Pikine ak Ouest Foire yëgoo la. ban Ouest Foire. Ouest Foire benn nga xam bii. fii nii waaw. ah loolu de yëguma ko wax dëgg yàlla. maa ngi koy yëgal. maam dem saa noo dem man maa ngi fóon interview naa ko si ses mu ma wax. ah mais xam naa ne nit ñi tamit daal ku yebu def attention parce que coow lay gën a bëri que jëf ji gars yi dañuy wax nii rek naan am naa 5 bitik am naa 7 bitik mais boo demaa àndoon ak ñoom téye seen loxo mënuñu laa compter 3 bitik lii man maa la ko wax. maam keroog la ibbi Kaolack bitik. déggoo li ma la wax bëri na ñu naan la dañoo ibbi bitik dañoo am fi bitik amaana man maay tijji bitik biir Kaolack ne man tuddee naa ko diw. nga ñëw taxaw ne man sama bitik la moo tax ma ne la gars yi bëri na ñuy taxaw naan la am naa juróomi bitik am naa ñeenti bitik boo compté woon benn bitik na wala ñaar loolu la kaa bi demee. non maam loolu la wax maam def ni Kaolack ku fa ko ibbi bitik maanaam turam Mame Ndiaye moo koy livré mais waa ji moo ko ibbi ba def ko Mame Ndiaye Savon mais Mame Ndiaye dimanche bii day ibbi bitik Pikine ak kii ak Ouest Foire. bàyyil ba gis ban tijji bitik bëri na déggoo li ma la wax nit ñi ñoo. coow da nga nit ñi ñoo bëgg coow mais bëri na lu lay wax ne am nan ko am naa ñaari oto am naa nii changé naa oto bu ñuul bi jënd naa oto bëri na lu ñuy wax loo xamante ni déggoo dañ koy wax nii mais boo ko saytoo ba ca biir amut. mais yow Mame Ndiaye la moo seen problème yow ñi ñaar la moo seen problème non non jot ngeen nat gannaaw affaire soble yooyu passé yëpp keroog maa ngi koy dégg sama benn mbay sax la woon moo ngi koy interview nekk sëñ Bada mun nga ko mooy kooku xaw ma ko. mais man tamit xawma ko ah. man ki nga may wax nii xaw moo ko man danga moo wax rek moo wax sama xalaat ci ñoom ci nit ñi ni mel ci rawatina ñi nekk ci showbiz bi dañuy sóob rek yoruñu dara maa leen tane sax barka arxuraanu karim maa leen tane waaye ban xaalis yow tamit doo ñu may génn la benn 500000 wala benn weccet jaay fii nangam non réew mi yomb njaay mi yombewul noonu ñiy jaay ñi ngeen a tekk waxuñu fii ñiy jaay waxuñu xam naa ci ñu bari ñoo xam ne tey moo la ko waxoon fii da nga naan déedéet da ngay dar sa gémmiñ te am na ñoo xam ne maa ngi jokkoo ak ñoom lu leer laa la wax yor seen xaalis te ñoo ko moomal seen bopp lebuñu banque abbuñu ah réew mi nan bàyyi cooli waaye bu ma tànguloo bu ma tàngee damay wax loolu baaxul. man kay affaire tàng non non problème bi mooy yéen ñaar ay xarit ngeen woon ngeen de ba si yàgg problème am nga commencé dem fattu si kii comme nu mu tudd sax sa waa. man mosoo dégg man la sama xarit la aw ma ci xarit man soo bis aw ma ci xarit waaw aw ma ci xarit. aw ma ci benn xarit waaw. mais dégg naa yow Mbaye ah yooyu yëpp da leen fay Eva Solution da leen fay. ku la wax loolu. non man soxlawuma xaalisu kenn Mamadou man yor naa xaalis ñii maa leen ëpp xaalis ñi nga may waxal ñii ñëpp maa leen ëpp xaalis xooluma seen xaalis sax billaahi maa leen ëpp xaalis xooluma seen xaalis sax loolu wax ju yàqu la rek nan bàyyi yooyu nan bàyyi xeetu yàq der yooyu. maa fay diw wala maa jox diw soble wala pombiteer lu ma mën a jox lu ma amul man li ma yor ñoom yoruñu ko xam nga yor sa làmmiñ taxaw di wax am naa lii am naa bitig fii dafa yomb mën naa ko su ma neexee boo ñëwee man la am naa bitig Kaas am naa bitig Gueule Tapée dem fa ànd fa ak ñoom fexeel ñoom ñi lay wax bitig yi dem fa bitig bu ne nga ànd fa ak ñoom laaj leen duñ la ko wax du am parce que amuñu ko. koo ci gis benn bitig ñaari bitig la moom te dañ koo bokk am moomuñu ko li ma wax yow tamit. sëñ Bara xam nga Mame Ndiaye Savon nag ak nu mu wax si réew mi
ñëpp xamee nañ ko maanaam bitig yi nga xam ne moo ngi koy ibbi à chaque fois tey jii. yow ban bitig nga mës a gis ñu ibbi ko ñu inauguré ko journaliste yi dem fa ban bitig la. ah voilà kon kay buñ yu seen xel yi nekk leen tuuti nit nga yéen tamit ah déedéet waaye bàyyi leen ñu leen di nax nga ngeen di nangu nax yi ah ñi dañuy wax rek man ak ñoom a yem leer laa la wax benn boutique na ni yor ñëw fii di tal naan la yor naa fi bitig yoruñu dara maa ak ñoom a yem maa leen tane. Eva nu tudd sax Eva lan sax Eva sax yaa ko wax de Eva yi bëri nañ ci réew man Eva yi ma xam bëri na Eva yi may defal teranga Eva yi may defal teranga bëri na de xam naa fi Eva yu bëri Eva yu bëri may defal teranga non loolu xawma ko parce que man déggoon la wax preuve à l'appui man bitig bu ma demoon mënu ma xam ne bitig bi nga am coow lay bëri dañoo mën a wax wóoruma. jërëjëf comme que tey moom xam naa moom révélation yi tey sa yaram daa tàng suñu bara. waaw non xam nga rek parce que man damay bëgg toujours rek mbir mi di tegu ci yoon tegu ci dëgg mais voilà bëgguma nit ñi di utiliser nit ñi di leen nax waaw bëri na déggul ma wax jaay ko diwlu coow li dafa bëri lan moo tax ñoom rek ñoo fiy coow lan moo tax doo dégg ñeneen yi di coow te ñeneen yi ñu ngi wàcce ay conteneur ba pare toog seen ruq man dama cee xam ñu bëri ay femmes de classe ay femmes yoo xam ne buñ toogee dañuy takk or ba ci kaw toog jàpp seen njàmbur di jaay loolu ak loolu te kenn déggu leen ñuy wax dañ ne dégg kon nan noppi nan arrêté te yoruñu dara lu leer laa la wax ku ci togg añ doo togg reer téere laa la wax li ma la wax dara du ko dindi demal seen kër yi nga xool ko. lu ñu may si wax dafa mel ni moo ngi jeex tey ba amoon kàddu yi nga xam ne nii moom ngay tëjee lay doon. waaw kàddu yi may tëjee xanaa sant yàlla alhamdulilah rabil alamina di wax di wootewaat ci jàmm ak salaam parce que lu dul jàmm ko gën moo gën fii moo gën fan jëm. kon jàmm dafa neex jàmm dafa am solo bu ñu gisee réew mi fan yi nii mu mel gis ngeen drapeau bi ma jàmm production tuddee bu fekkoon ne jàmm amul ci réew mi yaakaar du mën a nekk kon yaakaar naa ne kon maa ngi waat ñëpp ci jàmm ñu gën a defaraat takku liggéey te waajal suñu élection yi 2024 incha allah rabi loolu la rek. merci beaucoup chers internautes comme ni ñu koy defee à chaque fois suñu badala woon tey nag moom xam ngeen gis ngeen révélation yi nga xam ne nii def na ko à chaque fois noonu lay demee émission bi noonu lay demee moo tax ngeen koy xaar à chaque fois tamit mbokki internautes merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant je vous conseille de mâcher beaucoup de bananes. Ciao, merci beaucoup sama cameraman Khalil pas Khalil mais Pape Beydi borom Khalil jigéen ciao.